bu bëggee taxaw kii mën na ko taxawal bu la neexee léegi kii mënut ko sa seconde mënut ko sa seconde kii pour combat bi taxaw mënut ko sa seconde dama la kii combat bi mënut ko sa seconde Fall nekkal nit waa léegi jël combat bi waa léegi jël ko waa léegi jël ko ngir yàlla am na fi jël ko yow li ngay xaaral ma wax la loo xam ne xaaral ma wax la loo xam ne da nga koy dégg jëluma la xaaral ma wax loo xam ne xaaral ma wax loo xam ne pour yàq seen morom la ak ñeneen ak ñeneen pour yàq seen morom ñeneen ak ñeneen ñeme nooyul fii taxaw dëgg këj la waxu la loolu erreur moo def naa ko jafe de boo jàppee dama am no yaa ngi nax sa bopp jël ko yow sa sikir bi yow sa oui ma xam laa bu pare nga pour jël combat bi defal dara pour jël combat wala pare ñaan rek pare nga pour jël bëgg nga ko wala bëggoo ko sa avance bu ñëwee sa avance yow bu ñëwee est-ce que xam lan laa si def bu naataalee bu ko tene wóoju wunoo ji bu ko tene waree jaw wunoo woo bi dara du xew nga may wax ay waxu dof kon loolu suñu combat taxaw na nga may wax ay kon mën naa la wax ne combat bi taxaw na mën naa la wax ne kon combat bi taxaw na léegi joxe sa accord bu nga nappat sa bopp laa la wax nii dama ne taxaw na sa avance man jëntew ma ko leneen lu sa avance bu ñëwee ma koy jël yow wér nga yow jërëjëf loolu non kontaan naa ci yow non xam naa ni am nga fit billaay yàggaru naa doo jël sama avance tapet kenn du koy wax dama kontaan ci yow pare nga ma tapet ba pare xam nga ko xamal teel ma sa baaraam moom ni xam na ci dara le 21 juillet bi ci laa waroon a bëre sama avance dem fu ne kenn na nga koo jël tey ji boo demee ba jël ko yow dama lay sant bu baax a baax waaw nga am ay wax yi dama lay sant yow combat bi ni nga ko jëlee nga jël nga ko ñëw nga ci sama avance yow jël nga ko kay am problème wax jërul bëre xam la wax jërul bëre fi mu toll nii sama kenn du ko sol guddi wuy ma laa la bëgg xamal xam laa bëgg xamal defal yëfu nit tu parles beaucoup waay bavarde beaucoup tamit toi tu nous as merdé toi tu parles trop toi tu n'es rien naa man nii doo dara espèce de crocodile pundi pokatooni nga naan may xaar keneen baxañ buxuñ yow da ngay soobaay doo dara si tu me prends je vais te basculer je vais te mettre en jàppal la nga yem mënoo si man dara ngay soob nii tais-toi toi tu parles avec tes quoi may tais-toi va te faire foutre boy merde si tu me prends je vais te bastonner va te faire haut en bas va te faire en haut arrière avant nga naan ma ay arrière yéeg nii waay en side en rien retour nga naan ma nii waaye nga ma nangam sangam set waay yow waay koko nga ma nii set waay yow waay koko xanaa muus sa dab kenn du wax zadab yow da ngaa dégg anglais yow sadab ni ñu waxee ci anglais faute waaye sadab ni ñu waxee ci anglais faute ni ñu waxee ci anglais faute yow boy ni ñu waxee ci anglais faute boy da ngeen di soob dégg nga dégg ko dara ni ñu waxee ci anglais faute please boy take care ni ñu waxee ci anglais faute take care your time me am ayo ni am nii naada nga naa ma ni am ni ñu waxee ci anglais faute boy tais-toi boy tais-toi fessé nga naa may tais-toi boy tu vas tendre pièce pour moi de tu tendre pièce pour moi billahi wallahi wa taala tu prends ton pièce sa pièce du pièce du dara oui ma yow lu nga reeree moo neex moo tax nga toog fi di wax rek sa biir bay fees arrière toi naam arrière toi si tu ne arrière toi billahi wallahi wa taala je vais te bastonner mënoo si man xaala wala kasira loo akki naa ma rabi naa ko loo bax ma ngeer ko mënoo si man woo Kalso parce que sànq ba léegi maa ngi bàyyi muy sedd Kalso yow yaa koy bàyyi muy sedd ñami baala ma lépp la nga koy wax ñami baala ma tuuti Kalso koppati bu yàgg bi yow wér nga yow yaa ngi fii Kalso sa cuub bi nga léegi ñu ñëw ci sa voyage bi waa rond-point Liberté 6 ñoo koy jox sa cuub bi Kalso damay jaay woowu Kalso wuyu ma fii ñu dem ci sa voyage bi dafa sa bëti ndox gaal yi bàyyi nga ko wala ba tey yaa ngi ci non ba gaal yi bàyyi naa gaal yi bu yàgg gaal gi ba ma ci demee 4 fois échec laa ko bàyyi waxul gaal gi ma ko kenn waxati bu ma waxu gaal waaye gars yi yaa ngi dugg si ay gaal di lor sa bopp affaire daw responsabilité yooyu noonu ñu jël ko ci ligne bi xaaral sa waay da nga dugg loo xaj yow ay gaal loo ñami xaaral jël ko ci ligne bi war a mën a am lu ne allo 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 oui allo allo waaw ku baax gi noo def ça va ça va yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant bu baax alhamdulilah tur bi naka la ak fooy woote tur bi dama koy lekk mais géejawaay côté fooy woote géejawaay waaw waaw dama bëggoon wax ci combat Balla Gaye Tapha Tine waaw ñu ngi lay déglu waxal sa gars yi nag ne leen ñoom dañ kax nañ foo nañ rek parce que li plateau la quoi bu ñu di yedd wax yenn mots yi quoi comme lan ñu xam ne ñoom ñëpp da nga leen invité mooy sa gars yi toog ci plateau comme lan comme sànq maa ngi gis kii naan ko bu ñu wàccee dama lay noox ak dama lay xam nga yenn genre wax yi quoi ñu bañ a mer loolu neex na sénégalais dañuy kaf rek ok kon baax na
mais dama bëggoon a wax tuuti ci combat Balla Gaye ak Tapha Tine. ñu ngi lay déglu. waaw Tapha Tine moom xam naa ni li gars yi di wax ci moom ak Balla Gaye ñu ci bari li ñuy wax dëgg la Tapha Tine dafa sóoraale Balla Gaye bu mu ëpp. waaw parce que Balla keroog sax dama gis ni fàttalikoo ne ko ñoom ñaar seen mbapat parce que Balla daan na ko mbapat seen combat bu njëkk bi loolu la ko Balla doon wax ba ne ko yow bii mooy doon 2-0 kon damay indiwaat nii comme li gars yi di wax naan Tapha Tine dafa bàyyi xel Balla Gaye dëgg la te Balla Gaye miin na Tapha Tine bu baax a baax te xam naa ni fi mu ko daan jaar rek la koy jaar incha allah dëgg la yàlla dina ko may ndam ci combat bi. kan lay may ndam Balla. Balla Gaye dina am ndam bu rëy sax ci combat bi incha allah. foo teg loolu. parce que nit bu la miinee daan la ñaari yoon je crois que pour man 3e fois bi du nekk problème ci Balla Gaye te Balla mi ma gis nii pare na. décidé na quoi. la moo tax ngeen ne Balla Gaye Tapha Tine da koo bàyyi xel ba mu est-ce que Tapha Tine nekkul conseil loolu dañ ko koo conseillé mu def ko. non du mënul nekk conseil kenn du conseiller nit ci signature. si. non conseil ci biir géew la rek mais Tapha Tine bu jàkkaarloog Balla xam nga Balla lu mu koy wax moom mënuñu programmer ba xam Balla lan la ko war a wax. Balla Tapha Tine ak lu war a mën a am Balla bu showee ci kanamam moom it dafa war a show parce que lamb ji dafa war a neex affaire de moo la guerre des mots la. guerre des mots la Tapha Tine war na mën a toog rek kuul naan Balla waaw nii Balla di ko yëngal muy toog di noppi wala Balla di ko jaxasee muy xaw a affolé. d'accord. kon combat bii nii dama gis ni bataille psychologique bi Balla Gaye daf ko gagné à 100%. da koo dominé quoi. da ko dominé. lim ko may dafa ëpp. daf ko bàyyi xel de trop bu may seet analysateur yi gars yëpp lu ñu wax même parole bi la même wax ji la Tapha Tine dafa bàyyi xel Balla Gaye te effectivement dëgg la. léegi nag ñun nag jour combat bi la ñuy xaar incha allah. d'accord. musuma woote ci lii mais xam naa ni man li may wax yàqin laa am ni Balla Gaye dafay daan Tapha Tine awma ci hésité. billaahi da koy daan télé laa woote te musuma woote télé mais am naa yàqin ni Balla Gaye da koy daan jël bu rëy te jël bu gaaw lay doon incha allah. d'accord. waaw loolu laa ci bëggoon am may wax. Bawol dinañ dugg tontu la. ayca mu mel ni am na ku ci topp. sama gars yi Kalso nga ne bu la kenn waxati waxu gaal. non ay waxu gaal moom moo ci kenn wax du ci jëm quoi gaal gay moom sooy parce que fi ñu toll nii jox nañ ma temps passé loo xam si moo dàq gaal gi ci tabaski gii rek gars yi woo nañ. ayca am na ko ne si léegi saa booy leeral gaal yi rek am ko dugg allo. pël bu rafet naka moom. noo def yaa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. mu ngi dox. ñu ngi lay bëggee di la ziar. delloo ziar bu wér. di la ñaanal jàmm. amiin yaa rabbi. di ko sàkku ci yéen. amiin. Ousmane Fall lañ koy wax Saloum. borom Saloum ziar nañ la. ñu ngi lay delloo ziar dañuy topp sa émission saa su ne. da ngaa baax yow. ba di la topp ci TikTok bi. dégg nga lool. fépp la lay topp wër na yàlla. laay ndeysaan. di la bëggee li ngay def dafa neex na sa xol moo rafet. da ngaa ñàkk ki ñaan. li ngay def da nga ci ànd ak mbégte. yow góor yàlla nga. doo bëgg kenn mer moo tax ñu lay topp. yàlla na yàlla defal jàmm. di la ñaanal sa liggéey yàlla na la réussir. amiin amiin. ci barki alxuraan li ngay yot daal yaa xam yàlla nga ci jot. amiin yaa rabbi. du nekk sa njiglaay. jërëjëf. di bëggee ñi ci plateau bi ñëpp ziar nañu leen ñëpp. di leen di ñaanal jàmm. ñu ngi la koy delloo. waaw nuyul ma ñëpp waaw. allo. kooku nee na mes ni neen teg Kalso waaw nga ne gaal yi. waaw dama ne li jëm ci wàllu gaal ma ne loolu moom bu ma kenn waxati lu ci jëm. parce que comme jël naa ci 4 fois jàllu ma instant bi dañ ma jox loo xam si moom moo gën wàllu gaal fuuf parce que ci tabaski bi la ma gars yi woo ñoom ñëpp famille bi ñëpp parce que sama nijaay yi nga xam dañ daan sang néew ñoom léegi dañoo jël mag quoi gars yi def. dañoo jël conseil 4 jours waaw ñu jël ñu woo ci jumaa ji ñëw ñun léegi fi ñu toll nii man maa fi sës pour gars yi jox ma léegi mu nekk loo xam si fier naa ci trop. léegi daal fi mu toll nii moom maa ngi ci wàllum sangu néew moom mais fi mu toll nii affaire gaal moom moo kenn waxtu lu ci jëm. yan problème nga am ci gaal. non gaal kay sa waay pël bu ma wax gaal di ko mën a suufee. gaal kay bu ma lay day sang néew.
sankatu néew la kay. ñu setawoo lañ dëkk Garaayof. man sankatu néew laa faal. fu néew di fanaan. laa la wax non man sama métier la man lijjantiwuma yow seen foofu ndax am na morgam amul marge man sank morgue bi lañ dëgg de. waaw xam la nit ki da ngay yow xoolal yow li nga occupé ko nga bàyyi ma man li ma occupé. sankatu néew. xanaa di karaw mbee la lii xanaa karaw xar la affaire bii nii. Fall te nga noppi gan te nga mandu. karaw xar la Fall bëgguma ñam ñam bàyyi ki mu eggali gaal bi waaw bi nga après gaal yi. bu wala nga ne. Kalso yan déception ba ci gaal dara lii ngay def ni day gën a métti ci yow. Kalso bàyyi kii nga tontu mag. bilaay déggoo loo xam ne yan jafe-jafe nga ci am. toj mbaari suul galaas. gaal yi laa wax ba ma fi jëlee. premier gaal bi. waaw dama fay jëloon xam nga gaal goo xam si gars yi fii lañ déparé mooy gaal gi ñu déparé woon fii gaal gi fii lañ ko déparé xam nga nu mu tuddati waaye fii port la gars yi déparé woon gaal gi gaal goo xam sa waay gars yi ama ñun presque lu mat presque ëpp na sa une semaine ci gaal gi ay 2 semaines. ci géej fu ne ñuy jaar fu géej gi waaw. fu ne gaal googu moom laa lay wax ci laa jomme woon ci laa dem ba ay 4 heures du matin benn maire di togg ceeb bu weex ci biir aussi man maa jax man dama am xam-xam ni ngay gisee nii yàlla daf ma may. nee naa la kii Mara la maa la koy wax mais yow. si woo quoi non Mara li ma nekk nii man dama ko doon ci sama maam am naa xam-xam quoi. yaa ngi dégg karaw xar la. yaa ngi dégg waaw maire bi dina si xar bu dee la lii karaw tan non li karaw xar la xar. non li karaw xar la yoonu mu ñuulee xanaa. barke Rasulaay waxoon lu am. xanaa rabukat yi ñoo la may wëñ. yaa ngi dégg. waaw. Fall ba bëgguma la yàq maire bi dina si ceebu jën. koy yàq mooy gaal googu ma la noonu ñu jekk ba 4 heures du matin. xam nga gars yi dañuy nelaw si maire bi di rosi. waaw ñu jekk ba 4 heures du matin du man ne xam man du ma nelaw guddi ma jekk mu ñaa dégg benn maire ñun fi ñu teg ma dégg mu xam nga boo tàngalee diwlin bu tàngee xam boo sotti nga dégg mu naan sa man daal 4 heures laa jekk mu dégg mu jaay gis maire bi mi ngi yëngal diw gi yeeg tomate ji ma dégg mu jaay mu naan sa laa nii loolu moo tax gars yi di ñox dañ naan la gaal yi ay vampire ak yooyu li ñu la wax lépp am gaal googu moom moo nekk gaal gi nga xam ne moom nga doon dégg sa waay waa ji dem wàccee ñu fële quoi fi ñuy wax Gétt Ndar mool Ndar maa ngi nuyu waa Gétt Ndar maa ngi fa jaar bërki démb lekk fa yaa lekk dañ leen nax rek kii oxe la kii jël gaar ñu koy wàccee ay ndaw non buñ ma wàccee loolu lu ma ci mën doo teel ma wax la nga expliqué ba pare nga bëgg ñu fàtt yow waaw léegi loolu lan laa ci mën gaal goo jël ñu wàccee la foofu lan laa ci mën non lan laa mën ci loolu yow fayoo sa xaalis waaw ma fay sama xaalis te waa ji nax ñu nag nga rek bu doon man dara du lekku léegi yow non mais fay nañ ba pare yow nga jënd frigo ñëw fii dañuy léegi fat yaa ngi dee ma expliqué après pël ci la ñëwee ba foofu noonu Gétt Ndar mool bi ñu waa ji wàccee nañu xam bu ñu la wàccee ci tefes gi dañ naan la fu waay xam na fa jaar dañ naan fu waay xam na fa jaar fekk boobu man maa ngi yor comme genre sac odo yi yoo xam sama yaay daf ma cee développé mu buraaka lu ma 4500 ay fajar heure yi gars yi julli fajar xam boo ñëwee fajar gi ak comme Gétt Ndar ni mu mel am na ko te xam mi ngi am lampe da ngay yàgg Europe nga ne man ki ma àndoon suñu benn mbokk Moustapha Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di koy gërëm moom ma nga Espagne fi ñu toll nii yaa ngi dégg ñun fu waay xam na fa jaar ci laa jël gauche Moustapha Ndiaye jël droite ndekete maa moom daje nañ bañ dajee li ma ci metti mooy biñ ñëwee man dama ñëw fekk wëtiir du xam nga wëtiir ndax daa am wëtiir wëtiir boo xam ne dañoo desee ci côté bi maam Cheikh la fa Fall beneen côté bi ñu desee ci maam borom Touba après ma wax Moustapha Ndiaye man ko gis nga Sénégal yi foo dem ku leen dàq liggéey amul ñu ñemeen liggéey ngi nii parce que mu Europe lañ ne ma demaat ba mu mujj ci laa gisee benn maire boo xam si ay xam nga ne la mooy heure fajar gi 5 heures quelque jàpp heure fajar ñun non kii mooy comme heure nga jub pour dem entraînement gis benn maire mu yaru dàmb ak mango ma gis jëni siit ci laay Moustapha Ndiaye non Sénégal yi jigéen ñi jàmbaar lañ foo dem fekk leen pour man ci port bi lañ leen di job mais fa ma damba jël ñu siit mais fa ma xam ne ñun nekkuñu Europe ba ma jekk mu ñu jaagi dégg waaj naan asalaatu xayru mina nawm ci daani ci laaj Moustapha Ndiaye billaay Europe amul kenn kuy salaatu fajar gi man ko Europe amul kenn kuy salaatu fajar waaw deuxième gaal bi da ngay jooy Kalso da ngay jooy bul jooy nag génn si nga ne da ngay tax Amadia kontaan de na nee na moom mënul ci yow dara Amadia moom nee na mënul ci yow dara ndax nëpp ngay bëreel te nëpp parcelle rek deuxième gaal gi moom mooy bëgguma wax parce que ñu ne ba ñu xamal ko dara quoi deuxième gaal bi moom mooy gaal gi ñu jëloon tamit mu defa ñun yàgg ñun waa ji xam na def wàccee ñun port ñuy ñëw fekk njaga man parcelle laa dëkk ci port la ñuy wàccee ñuy dox xanaa yow port rek ngay départ wala port ngay wàcc boobu départ wuñ ci de ñu ngi départ dëkk bi dëkku séeréer yi am ili nii ci dëkku séeréer yi ñu wàccee ñu port ma ñëw fajar gi bi ñëwee ci station bi ci wetu port ma fekk fa njaga njaay yi ma dégg waaj naan kaas ba Europe Njaga Njaay kaas bu am te man fa laa dëkk
mu nekk loo xam si ba léegi ci laa bàyyi gaal ba léegi boo ma doon jox 4 millions ni ma paasu gaal a ngi nii du ma ci dem mais nag lépp lu la wax ci gaal nag lu am la quoi parce que saa yi déggul man 4 heures du matin jàpp 5 heures laa dégg maire bi di rosi ceeb bu weex ci biir gaal gi. d'accord Amadia Calcio nee na ki ngay bëre dafa mën a bëre. kan moo ko da nga koo jël ba pare réeree mbir xamoo ki nga jël. kan moo wax la mooy nëb Calcio allo allo. allo. waaw ku baax ki noo def. ziar naa la naka yi tey. delloo ziar am nga jàmm. waaye sant Serigne Saliou nga wër kay. macha allah tur bi naka la ak fooy woote. Baye Fallou Clémenceau. mu ne. Baye Fallou Clémenceau. Baye Balla. Baye Fallou Clémenceau. ah Baye Fallou Clémenceau bu Parcelles. Clémenceau numéro 2. ok yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant Serigne Saliou bu wër a wër. jërëjëf. lu waral woote dama lay faral di seetaan ni tey ma toog ma ne xaaral ma bokk ci émission bi rek dugg ziar ñëpp gars yi mooy loolu noonu. mooy dëgg de gaa yaa ngi nii toog. waaw côté yooyu li bëggee ñu nekk ci plateau bi yëpp leen ziar bu baax a baax leen ñaanal jàpp. waaw loolu taxoon ñu dugg rek di teewlu émission bi lu bëree bëri xam nga moom ñun moom ay nitu làmb la ñu ngi jóg dëkk ba booru Ngunjaan. waaw. d'accord jërëjëf. waaw ok jërëjëf merci. am na solo yow amal jàmm. yow kii nii Amadia. nga ne ko wax Calcio ne ki ngay bëre danga koo jël te xamoo ko. kan mooy Calcio. muy nëb Calcio miy toog jàkkaarloo ak yow. waaw mu ne. dégg nga li ma wax nee na. man bëri waaw bëriwul ma ak kii nëb laay bëre. mais nëb rakkam la. xamoo loolu na nekk magam. mais moom nee na. da ngaa jël nëb te xamoo nëb. waaye nëb lan laay lijjanti man su ma demee. maanaam ci xeex bi. waaw déglu ma rek nëb ñëpp. waaw sa waay xaaral Calcio xaaral waxal. sa waay ba ngay wax dama noppi de. waaw billaahi dama laa jox cër. mais ok kon billaahi maa ngi jégalu. nëb laa la wax man ak moom ñooy bëre.